nuyu naa ñëpp fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne allah ku bëri duma leen na bu leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglul xuma man réew waaye ci réew mi askan sunu gaal gi lee gàcce général dëgg lees fi nemmeeku l'évidence yëgle kaay naan man moom kay bu mu dul gàcce xuma lu mu doon étudiant bi nga xamante ne moo faatu fa nga xamante ni moo di ca université ba Pape Cheikh Diallo mi mbiram meg dibi daraame mbirim ñaari tuli góor jigéen yëgle kaay gi naan man ba ci si dag ba waay étudiant bi nga xamante ne moo faatu lii bu dul gàcce général luy doon gàcce général ci réew mi askan sunu gaal lii ma yéem am na lees mën a defar waaye lii ma nemmeeku kenn du ko mënta defar l'observateur yëgle kaay naan man xam nga lii réparable léeg-léeg nga yor sa matériel mu yàqu nga dem ca kay defar mun la lii kenn de koo mënta defar li xew ca université ku ko mën a defar ci réew mi askan sunu gaal dama koo gisul journée bu fàttataraj lépp di ay yuuxu metti lool ci étudiant yi yëgle kaay gi naan man guddi ga àndmaase booloo nekk deuil national Sénégal ñëpp di ci jooy ay waay gone ga dem na xale faatu na yëgle kaay gi naan man moom kay Abdoulaye Ba dem na libération yëgle kaay naan man une mort de trop wóotatët moom ci jëmi boppam laa la wax kenn la woon ci yaayam espoir am dëgg la woon papaam daay wàññeeku yëgle kaay gi ne jotat wuy ji na bàyyam ba ca barsàq yëgle kaay gi naan man licence 2 la nekkoon faculté de médecine de pharmacie et d'odontologie président de l'amicale de la faculté yëgle kaay gi naan man yëkkati na ay kàddu te naan moom ci biir université bi ci jëmi boppam la faatoo ca néegam la nu ko fekk force de l'ordre yi ci jëmi boppam ñoo ko faagaagal seetal lii lefe yëgle kaay naan man lii kay kenn da ko mënta nangu kaay ma xamal la guleet lu mësta xew yëgle kaay gi naan man gaz lacrymogène ca pavillon ya waa étudiants yi ci jëm boppam am ñu ci blessé am ci ñoo xamante ne dañ leen cee jàppatee leen affrontement yu métti fàtta tere te yàgg laa la wax gis nga fu mu mujjee lii ko di jee yëgle kaay naan man étudiants yaa ngay jooyati waaye du ñoom kese askan wi ñëpp ànd ak ñoom di simbaxi seen rangooñ di jooy ndax lii dafa métti xale bu ndaw dem na le Dakar waas quotidien yëgle kaay naan man deega dikkati na ñëwati na ca ña nga xamante ne ñoo di ca étudiants ya ñun fu nu jëm ak lii lee suba teel yëgle kaay ne régime bi ci jëm boppam laa la wax taawu nañ tee nañ seen victime bu njëkk yow suba teel naan man la xew ca université ba kay buñ la ko waxee loxo dem gémmañ yëgle kaay gi naan man moo waa ay chambre yooyu tàkk ca kaw a kaw étage ca kaw yëgle kaay gi naan man di bërëx-bërëxi gone yi langaa moo ko tëbaka waddaka yuuxoo ko jooyaloo ko xaxaloo ñii blessé suba teel naan am ci ñooñ 4e étage la ñu sotee ni bipp ci suuf lii duñ ci wax l'indépendant yëgle kaay naan man démb kay étudiant yi xañ nañ leen seen indépendance waa jàpp nañ lu ëpp ca ñoom dugg seen biir kër ak seeni néeg sànni leen ay gaz lacrymogène jàpp ci ñoom yóbbu ba pare faat seen benn camarade lii duñ ci wax ña blessé nag yow Vox Populi naan lu ma ci nëbbu leen wax ji bu ko kenn xuntoo na biir gis nga tàkk judul jeex taal waaw tour deret sànni gaz lacrymogène ba kenn faatu yëgle kaay gi naan man lii danal nemmeeku ca université ba yenn vidéo yi nga xamante ni ñoo fa tukkee ca université ba daanaka xool ko sax daa mënta ne yëgle kaay gi naan man moom kay ni ñu def gone yi métti na ñaaw na bon na ba fa bon yem yow Guy Marius Sagna ne lii ci jëm boppam des koo xaarit woon ci ñoom ñile Barthélémy Dias ne ginnaaw bu ma ko jaalee ay mbokkam lii nag dañ see war a wax ci jëm boppam ma ne ko nga ni mu naan ma daa ñaaw di koo xamante ni ci jëm boppam daf doon taxaw di laaj àqam ak yelleefam li nga xamante ni mooy tax mu mën a jàng normal ca université ga moo xam bursu mbaa lu mën a doon luy ñoŋal am njàngam ci jëmi boppam ngeen dugg ci seen biir kër gi lee daal leen di na tasaare ka def yëf yi lee ba faat ci kenn ci ñoom ñi ngi ci blessé ak ñan ca jàpp lii duñ ci wax ma ne ko nga ni mu ni ma pattirel gi nga xamante ni moom la fi kilifa yi réew mi askan sunu gaal nekk ci jëm boppam laa bëgg mu dàkk nañ jóg àddu ci mbirum Pape Cheikh Diallo meg ñi mu àndal di mbir moo xamante ni tiital na askan wi yëpp yow ndax lan ca tudd ak wax bari ginnaaw wàllum góor jigéen gi lee yëgle kaay gi naan man si daa gi nga xamante ni moom la ñu lawlawal tas ko ci réew mi askan sunu gaal fi mu toll nii tembe fa boog fagu jot na léegi ko yëgle kaay naan am na kàddu goo xamante ni moom la jël jagleel ko ña ko doon déglu moom Pape Cheikh Diallo mi lee mooy man du ma bëndi waaye ci dëgg-dëgg askan wi foogunu ko woon ci yow waaye lii le daa bett ñëpp yow li ma la mën a xamal mooy yóbbu nañ ko ca prison baak ñamu àndal def jéey jëlee transmission di VIH sida yëgle kaay gi naan man Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé ak ñañu àndal yóbbu nañ leen ca prison ba lu leen fa mën a xaar yëgle kaay gi naan man tëdd kaso goo xamante ni mën naa tàmbalee ci juróomi at ba fukki at yow yëgle kaay gi naan man amaan goo xamante ni mën naa doore ci 2 millions ba juróomi million xam nga lii nag dafa doy waar yor jàngoro ji ba noppi di séq ak nit ñi te doo protéger wu sa mission nekkoon tasaare jàngoro ji ci réew mi askan sunu gaal lii ndax neex naa dékku Le Soleil yëgle kaay ne étudiant seen bisub journée ba sans ticket mujj na indi coow lu métti tatar ci ñoom yëgle kaay gi naan man wóop nit faatu na ca arrestation yaak blessure yaak nagaañi duggee ca biir université baak bawunu fenn lii daa doy waar ñi nag liñ leen di toppee bari l'observateur yëgle kaay naan man gis nga bu weesoo mbirum góor jigéen géeg mbirum sida gi nga xam ne moom lañ doon lawal ci réew mi askan sunu gaal gi lay lees na leneen muy blanchiment de capitaux lees na leen koy toppee gàcce général dëgg lees nemmeeku ci li lée lu ma la mën a xamal mooy ginnaaw ñi ñu jàpp ñi le am na yeneen fukk ak juróom yoo xamante ne ay homolan ñu ngi leen di wër ñuy boroomi ñaari tur ñu wër leen a ngoy di leen wër fi mu ne ay kun ci tee nga xam groupe WhatsApp gi góor jigéen yi nag fi mu toll ni tembe moom la ñu dar rek topp leen tribune yëgle
kaay di laaj ma ne ko looy laaj mu naan Pastef gi nga xamante ne dañoo taxawoon ni dañuy criminaliser góor jigéen ana lañ la ñuy tere na ba négé ni ña nga xam ne ñoo taxawoon temm di leen jàppale ba nu jël réew mi yëgle kaay gënaan man ci campagne yeeg télé yeeg fépp laa wax ñoo ci taxaw temm ñoom ña nga xamante ni waa ñooy kilifay diine yi nga xam ne ñoo doon gunge Ousmane Sonko ñoo taxaw temm te naan nañ criminaliser góor jigéen gi lé tribune loo wax mu ne ma étudiants yi affamés puis massacrés par le Pastef lépp ñooma lu jin njaaga ñooy njaag ma njaay Cissé nga naan yenn dépense yi nga xamante ni moom la ñu def bu yàggul dara buñ ko defoon ci étudiants yi kon lii coow du fi am ay watay député ak ay biyey màkkaak ci jooju jamono laa la wax étudiants yi ci jëm boppam di dund lu métti tatar bëgg Sénégal yëkkati ay kàddu te naan université ci jëm boppam xam nga lu mu war a doon bërëb boo xamante ne dañ fay sàkkoo xam-xam ak di fa wërëb xam-xam waaye di bërëb boo xamante ne laa wax dañ fay dundee lu metteek violence ak yuuxoo ka jooy ak nooy gaz lacrymogène ak yu kenn xamul lii duñu ci wax l'évidence yëgle kaay naan man mbirum Farba Ngom mi le ña nga xamante ne ñoom la àndal jóg nañ taxaw temm te naan dinañ amal li nga xam ne moo jëm ci ak manifestation ca kanamu assemblée nationale ci levée de immunité parlementaire de Farba Ngom bile saraya éboulement ba fa am suuf ba fa màbb yëgle kaay gi naan man trouvé waat nan gisaat nañ fa ñetti nit yoo xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan di ay néew levé yëgle kaay naan man ko wax lii wax la ca des ma ne ko nga ne mu ni ma ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar am militaire ci jëm boppam lañ fa doon àttee que jugé lu ko waral mooy sàcc lu tolloog ñaar fukki million wax ji bu mu neex ka bari ba nu fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay supporteru Sénégal ya demoon ca kaan ba yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe record ma ne ko nga ne mu ni ma les supporters sénégalais des otages ñoom ana ñu ndax ay trophée de guerre la ñoom lu mu doon boobaak néegi ni kat mi ngi bëgg a yàgg yëgle kaay gi naan man ñoom ñibbisee gunu ba néegi ni lépp yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal mooy information bi ma lay jox 4 millions de baril barigo pétrole ci jëm boppam moom la ñu jaay ci janvier 2026 kile waaye kon réew mi wërta war a mën a naqari nag seetal lii say laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yi léegi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkeen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également ñu jaajëfal leen bu baax a baax bëgg Serigne Abdou Salam Sarr borom Tektal ak jàmm ñu ngi koy jox wàccu waayam di ko kontaane ak mboolem seen staff bi yëpp yal na yàlla def jàmm defal ko mboolem jullit waaw kay ñu jaajëfal ñëpp jox ñëpp seen wàccu waay di leen kontaane di leen wax ni doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la ba tax na kon di wax rek ni li xew ca université ba metti na ba fa metti di yem yéene wun ko également étudiants yi ndax ay jàmbaar lañu ñoom ñooy l'avenir de demain macha allah ñoom ñoo war a jàng génn doon dara ci réew mi askan sunu gaal gile donc war na rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gouvernement gi njiit yi ci réew mi askan sunu gaal nga xam ne ñun ñoo leen far te lu ëpp ci ñoom ña leen fal la ci ëpp booy xool étudiants yi la waaw étudiants yi la de man démb am na ci koo xamante ni gouvernement gi la àndal ab étudiant la pop étudiant la boo xamante ni moom loo wax mun la gouvernement bu bees bi loo wax mu tàgg leen waaye démb publier na ci page compte ci statut loo xamante ni non man dama ni déedéet kii du diw waaw ndax dëgg da du rombi nopp gone yi li ñuy laaj ak li nu bëgg coow li mu wur woon a agsi fii wuru fi woon a agsi ñun coow li wuru woon a agsi fii en fait ak lu mën a xew wuru woon a agsi fii mais gis nga léegi ñëw na dugg nañ ci biir université bi ak ñoom lu ñuy def ci biir man loolu moom ma jaaxal lu ñuy def ci biir université bi lan la ñuy def ci biir université bi luñ fay def dugg nañ ci biir université bi faat nanu doomi jàmbur waaw blessé nañ ay doomi jàmbur étouffé nañ leen sànni leen ay gaz mais lii dafa ñaaw vraiment Ablaye Ba lekk te bañ a fay ca fa nga xamante ni moo di ca université ba démb gone yi daanaka bëggoon nañu ko waaye itam ñu ngi doon laaj li nga xamante ni moom moo di seen ay bourse Ablaye Ba lañ ciy déglu ba ko rek mu waxtaan ci ak askan bi wax ci itam li nga xamante ni mooy xelam ci mbir mi la Ablaye Ba. espace universitaire parce que étudiant dafa soxla lu mu dundee dëkk bi dafa metti déjà léegi étudiant bi nga xam ne ci boursam la compté te mëtalu ko lépp. waaw bu fekkee ni da nga ko ci fellal lenn rek mais da koy yëg. wallaay boo ko wàññi c'est normal qu'ils se battent pour préserver leurs acquis. Maintenant ñu lekk te bañ a fay kooku on peut en discuter. lekk te bañ a fay mais la stabilisation du paiement des bourses kooku moom ça doit être la mission principale de l'État. pour que yii bañ a amati. waaw parce que boo xoolee chaque fois que ñu grève pour retard de bourse wala non paiement de bourse. musiba am. nit day dee. wallaay.
après finalement dañuy mujj fay bourse yi. kon kay nañu fay rek àtte bor fay la parce que ñoom ils ne demandent pas de faveur ils demandent des droits. dégg nga laajuñu benn favori seen ay droit la ñuy laaj. waaye nag sëñ laay autorités yi war nañoo war a mën a génn àddu ci ba fi mu toll nii dafa mel ni waxagunu loo ci xam. parce que fi mu nekk nii autorités yi waroon nañ leen dégg. waaw déjà mais société civile bi waroon nañ ko dégg. donc recteur waroon nañ ko dégg. étudiants yi aussi waroon nañ leen dégg. donc il y a tous ces acteurs là qui doivent intervenir pour que opinion bi xam li xew réellement pour mën a gën a situer responsabilité yi mais quel que soit alpha violence policière dans l'espace universitaire boo xam ne dafa bénéficier de franchise. loolu je crois que war nañu fexe ba dootul am. même bu fekkee ni franchise concerné wul dëkkuwaay yeeg restaurant yi loolu warut a am parce que université dafa am autonomie de police nga xam ni police pour mu dugg fa il faut que recteur bi requérir ko. te pour mu requérir ko il est obligé d'en informer l'assemblée de l'université donc dafa am procédure ak processus. boo xam ne moom la ñu war a jaar pour que police mën a dugg ci campus bi donc loolu ça veut dire que dañu leen beral benn statut boo xam ne dañu bañ seen jàng perturbé xoola étudiant bi def première année. waaw du xam dara. mu ñëw tombé ci lii. gis koo xam ne loxo bi dafa dagg wala gis koo xam ne dafa dee dañ ko rey wala gis néeg bu ñu taal gis ay moromam yu tëb violence boobu ci lan da nga bëgg a lekk amoo loo jëndee ticket parce que fayuñu la sa bourse nga ne da ngay lekk doo fay ñu ni doo fi lekkee te doo fay et cetera mu jur coow mu jur tension. waaw journée sans ticket lan moo tax fayuñu bourse yi enchevêtrement ay cumul ak yooyu y a beaucoup d'explications yoo xam ne. mënul ñàkk solution. mais ki nga xam ne mu ngi doog a ñëw université dund loolu. mais da koy traumatiser. oui. mais boo rombee ci corniche bi wala ci avenue Cheikh Anta da ngay gis le positionnement des forces de l'ordre autour de l'université loolu déjà rek. da koy tiital. pour usagers yi romb foofu rek tey c'est un peu choquant. waaw da lay tiital sax boo dee gàll ñu gis image yi di circuler ci réseaux sociaux yi. mais seen mbokku étudiant buñ ko gisee dañuy solidariser et ça va paralyser l'enseignement supérieur. wax la dëgg de gaañ li mu wax dëgg ju wér peng la. waaye déglu leen réaction politique nag dina ci am ay récupération ki yooyu loolu war nga cee mën a wax ndax lu war a mën a nekk la am déet ah. mais bien sûr. xam nga mais bien sûr xam nga un politicien de l'opposition. waaw. bu lii amee. mais da koy day sotti c'est une aubaine. non les solutions c'est les gouvernants qui vont les trouver. et pas les opposants les opposants ñoom ils vont jeter l'huile sur le feu ça ça a toujours été comme ça. sous Abdou Diouf. L'opposition était du côté des revendications estudiantines. Les Tchakazulu, paix à son âme, il s'appelle Ide. Les Talasela, les Moudjan Fada, les ñoom ñëpp génération boobu, les 88 arts, mais c'était des éléments de l'opposition. waaw. C'était des éléments de l'opposition donc ñooñu ànduñu woon ak régime yi même bu ñu bokkul woon ci parti parce que boobu Fada bokkul woon ci benn parti moom bi muy ñëw kër Ablaye Wade maa ngi taxaw c'était pas un membre du PDS. En 88 déjà il n'était pas membre du PDS donc dañ ko ràññee ci mouvement estudiantin yi donc intégré ko ci les étudiants libéraux. donc les partis politiques c'est comme ça qu'ils recrutent donc. opposition bi fu mu nekk nii. waaw. mën nañu am ay étudiants yoo xam ne amuñu lu leen neex. ñu dem foofu wala ñu am déception ci régime bi déjà. waaw ñu dem foofu. ba noppi bëgg a militer dans une opposition au régime. donc les partis politiques de l'opposition dañuy profiter ci aubaine bi pour positionner wu parce que comme je t'ai dit loolu xëy na le premier ministre di wax manipulation. espace universitaire c'est aussi un espace politique parce que parti bu nekk am na ci son mouvement étudiant. boo xam ni daf koy gérer. donc loolu ak politique a ànd. l'opposition va effectivement sauter dessus. kon nag opposition bi dinañ sauter dessus góorgóorlu ci fexe ba récupérer ci quelques gens waaw ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo di étudiants yi da ñàkk bu faatu amee tamit ay position de combat ainsi de suite la étudiants yi di adopté ngir taxaw jàmmarloo ak ñi nga xamante ne ñoo di tàkk der yi duñ nangu yenn yi sincèrement. face à cette répression parce que étudiant du dellu gannaaw. waaw. étudiant du dellu gannaaw ci xeex gis nga de 2021 à 2023 surtout 2021. mais 2021 étudiants yi ñoo xeex bi man lu leer laa lay wax.
dama ci xam lu mu mënta wax lu leer gis nga chaque fois que manifestation am da ngay xool toog ba 11h dara du yëngatu mais il suffit que nga dégg université yëngatu na rek affaire yi commencé Xaar Yàlla yëngatu Pikine yëngatu Guédiawaye yëngatu Ziguinchor yëngatu Kaolack yëngatu Rufisque yëngatu feneen yëngatu chaque fois c'est l'université qui donnait le coup d'envoi des manifestations moo tax ay espace la ñu war a gérer avec beaucoup de responsabilité nga xam ni seen ak seen yelleef tant que yaa ngi leen koy jox mais étudiants yi amuñu problème étudiants yi bu ñu amee seen bourse normale seen restauration normale parce que des fois mu am ay qualité de la restauration mu am ay mouvement d'humeur mais après il faut des solutions tant que yooyu ñu ngi koy am mu normal dañuy jàng normal tranquille débat yi nekk ay débat d'idées ku mu neex nga féete fu la neex ku mu neex nga bokk daayira bu la neex ku mu neex nga bokk association culturelle bu la neex et c'est ça qui fait la richesse de notre université notre université nos universités sont des espaces très riches culturellement intellectuellement et sur tous les plans kon ngal buñ ko yàq ci ay problèmes de gestion yoo xam ne boo retourner ci la cause des causes c'est juste des questions de moyens et des questions de gestion financière loolu nag dañ ko war a régler définitivement pour que chaque année ñu bañ a tomber waat dans ce cycle réclamation de bourse répression réclamation de restauration répression c'est surtout la bourse répression loolu je crois que ce cycle-là doit être interrompu par une solution budgétaire au niveau de la direction des bourses pour que à temps et de façon intégrale ñuy fay étudiants yi. wala dëgg de parce que boo xoolee ñoom loolu rek kay doon seen problème suñu bourse yi tardé na amuñu luñ lekk waaye dañ leen nañ gérer bourse yi fexe ba di leen ko teel a jox ñu téye ko su ko defee ñoom dañuy continuer seen wàllum débat d'idées comme ni mu ko waxee toog di waxtaan diw laa faral toog di waxtaan di woy sama sëriñ toog di waxtaan sama projet sama nangam jeex na mais il faut ñu bàyyi ci xel il faut ñu bàyyi ci xel te xam ne ñoom ci seen jëm bopp ñoom ñooy avenir de demain donc faaw gouvernement gi taxawu leen bàyyi leen xel di déglu li nu bëgg mu di ko def waaw kay mbokk yi kon ñu jox leen dig daje kon ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf seen mbokk seen xarit Fall Damel